Mbàkke ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay Mbàkke te di am mbégte gu mag a mag ci ñëw seet si la ziar si la tamit te di la ñaanal yàlla may la wér gu yaram gu dëgër te guddal fan yi lool ba nga matal liggéey gi nga xamante ne nas nga ko fii di ñëw tamit ci tànku président de la république waaye di ñëw tànku doom di ñëw tànku taalibe di ñëw ngir sàkku ñaan ci Sénégal sàkku ñaan ci Sénégal sàkku ñaan ci yàlla oyofal yan gi nga xamante ne natoo nañu ko def nañ njiit ci réew mi nga xamante ne yaakaar gu rëy lañu gàllu suñu loos ni ñu tegoo nag réew yàlla natoo ñu ko noonu la leen natoo tamit ci wàllu diine ga jaami yaakaar leen lool bàyyi leen seen bopp tamit kon waxtaan mënta ñàkk suñu diggante ndax lu ñuy def rek lu ñu war a yëgoog yéen la ngeen jiital ci seen ñaan dolli ñu ci seen xalaat digal ñu ci loo xamante ne mënta doon leneen lu gën ci réew mi ñu jëfee ko tamit ngir njëriñ ci réew mi loolu moo taxoon bi ñu doon def sax campagne électorale bi amoon yéena lool ñëw fii waaye rek ñu xam ne gàllankoor mënta woon ñàkk ndax depuis jamono joo xamante ne li ngeen di naafila di ñaanal réew mi di ñaanal taalibe yi day tax mu xaw a am xat-xat ñu doon moytu lool tamit jóge ci meeting rek jaar fi ak mbooloo mi mën na am sax mu doon lu nuroog lu salfaañe li nga xamante ne santaane nga ko ci dëkk bu tedd bii waaye bu ñu toogee dañu wax ne balaa ñuy génn di dem fenn bitim réew rawatina ni ñu fa waajal tànk yi dinañ doon ñëw ba ca yow sàkku ñaan ziar la massa wala coono gi yëpp te di la feddal na liggéey gi nga xamante ne suma nga ko fii ñun dinañ ci taxawaay gi war xam nañu ne ci li nga nekk ci wàllu jàngale bi rawatina ci université bii nga xamante ne lu ñu soxaloon la ndax daf fi am sax loo xamante ne dañ ko fiy jàngale mu doon lu jiitu ci li ñu bëgg a def ci réew mi muy wàllum mbéy mi ak leneen loo xamante ne ñu ngi ko fay jàngale te mu doonoon mébét ci ñun ci ñi nga xamante ne jàngee nañu làkku arab ñu bañatee soxla dem bitim réew pour motal seen jàng ci li gën a kawe lii di tamit ndox mi ci Touba te ku wax ndox mi Touba wax nga ndox gi ñuy naan waaye wax nga tamit ndox mi nga xamante ne bu tawee jafe-jafe dina ci am lii nekk nag ci doomu aadama alhamdulilah rabbil alamin macha allah fii ci Touba war na tax ñun ñii féetewoo nguur am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte nekk waaye rawatina fii bépp jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur ci liñ mosta def dinañ ci taxaw incha allah ba lii problème mu ndox ci Touba mooy bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk dinañ ci taxaw bu baax a baax kon xam naa rek duñu guddal lool waaye pour tënk rek Mbàkke li ñuy wax mooy liggéey bi nga sumb Touba gis nañu ko te bari na fan yu mu féete boo ñu ci woowee dinañ nekk ci wet boo ñu ci woowul dinañ ci nekk sa wet ndax xam nañu ne li ngay def defaloo ko sa bopp jaam yi nga koy defal sëñ Touba nga koy defal ak ñi nga xamante ne yëpp dinañ jóge fu sori ñëw fii fekk fii liggéey gi nga xamante ne moom nga sumb ci dëkk bi kon fi ma tàmbalee rek laa jeexale mooy ñaan yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko mu may la wér gu yaram gu sax dakk guddal fan yi lool ba li nga xamante ne suma nga ko nga eggale ko ak jàmm ci alhamdulilah rabbil alamin ndax xam nañu ne ci bismillahi rahmaani rahim nga ko